Salam alaikum, chère Nared, vous bar, ça va, Abidjami, ça va, cochon de lait, chère, vous bar, et cochon de lait, vous bar, du CSR, c'est un portal. D'ailleurs, c'est le troisième épisode. Koro Oustaz Badiar, Koro Rea Batas, N'yangale, N'day Golo Bay Golo, Mota Bunjule Dom, Muneko Gong, Hango Gong, Gong, Moi Golo Ingande Yoy. Je ne sais pas si tu es un homme. Boy sey ak jigen yek bob ngay am moy ndox muy tour di genn ci yow goor dafa am lu reuy ndox momu ci genn ci goor moy banexu goor point weddi ma rek ah do ma weddi de weddi ma se dama ni ndox momu di genn ci yow moy sa banex su dago non tay defana ñu bari dum sey aline dou sey ane fal dou sey ñeneen ak ñeneen mi ngi melni ni ngay nané ndox sa fa saw sawi ni ngay lekke sa fa boup non la mënni di dajulo sa bir wara genn ben nga sey ba nga masul bir bu xawé ba tour jeexna ci wéru kor nak nek dé digënté minuit ba 4h du matin lu né xajna fa han fu ngeen dégg as-salatu pour reform na nga ropi oropiul liga kawara ñaari wër yu tegg lo yo xamanteni ni ma la ko wax do xëd te café cassé café cassé café ciundum ngay ndogo.